waral yenn coow yu bari di si am mais bu différence d'âge amee rek respect day am ndax le grand day am lu muy imposer am lu mu teg rakk ji xam nga aussi xale bi aussi du bëgg a ñëw dépasser mag bi ñu ne xale bi moo def lii Sénégal dafa am lu ñu fi ne de ñoo xam bu xale dépassé mag dañ lay yar mag bu dépassé xale tamit dañ lay yar waaw mooy loolu moo tax yaakaar naa ne daal tey moom signature bi ñuy def comme d'habitude aussi waxoon nañ ak promoteur bi je pense que dina indi journalistes yi ñu ñëw aussi ñu ñëw poser question mbër yi ñu waxtaan ak ñoom xam nga. ñu mën a yaatal bis bi daal. mais Modou combat bi. Franc mi ngi bëre koo xamante ne l'expérience face à la jeunesse la tey Eumeu Sène mën nañ ne combat tey nga dee yëpp da ngay gis ni jàmbaar ji day génn képp ku ko mën a dépassé ci làmb am nga fu ngeen jaar. waaw Tapha Tine daan na ko avec la manière. waaw Sénégalais yi yaakaaruñu ni woon ni Eumeu Sène fi mu yeggoon Tapha Tine sax dana ko fa yegg. dafa sax avant mu ko daan daa sonn. jërëjëf léegi tey est-ce que Franc mi ngi bàyyi li nga xamante ne moo di xel Eumeu Sène ci kaddu yooyu nga xamante ne mi ngi koy yëkkati des fois di ko déstabiliser di ko dugal ci làmb ji. xam nga moytu ma nit bu am lu muy bañ. dof du wér. waaw nit ku am lu muy bañ ku am koo xam day bañ day am lu muy bañ. man tey am na lu may bañ ci sama loo xam te ne boo ma ko defee rek jot ma. lu ma lay ruus lu ma lay bëgg boo ma ko defee jot ma Eumeu Sène day bëre ak Sa Thiès ñuy def jàkkaarloo bi Eumeu Sène ma topp ko rek Eumeu Sène ki ngay bëreel xale la Eumeu Sène ki ngay bëreel xale la xale bi daa am doole Eumeu Sène xale bi nangam Eumeu Sène siisu ne Modou Mbaye Sa Thiès maa ko ëpp doole te jouru lamb ji dinaa la wan ne Sa Thiès maa ko ëpp doole comprendre nga ma ni ko ah mu ne ma waaw man ko baax na ñu ñëw lamb ji lamb ji jot ñu ñëw lamb ji jot Eumeu Sène arbitre bi sifflé Eumeu Sène daan Sa Thiès comme d'habitude ni may dawee dem fa rek ma ñëw ne ko Eumeu alors ñu naan mu naan dama am doole ñu bëri dañ foog ni boobu Eumeu day wanewul man lay tontu man la doon tontu parce que dañu moon jour lamb ji naa la wan ne dama am doole dafa daan Sa Thiès ma daw Sonko mu ne ma Modou Mbaye ne woon naa la dama am doole maa mën booy yi boobu nangul naa ko mais xale bi muy bëreel dafa am différence ak ki mu bëreeloon kii moo gën a nekk xale ki mu bëreeloon kii moo gën a reñe ci mbapat ki mu bëreeloon ndax kii nii dégg nañ ko Sénégal gépp mu reñe ko ci mbapat comme moom Eumeu Sène ni mu mel ci mbapat ndax wër na Afrique ci mbapat ndax bu ñu nee Afrique bëre bi mbapat a tax te nekk nag équipe nationale seen équipe ñoom ñoo tasoon fédération Niger ba ñoom Eumeu Sène Yaxya Diop la woon Zallo Rock Mbalax Eumeu Sène ak Tafa Gueye numéro 2 ñoom ñoo tas fédération Niger bi comprendre nga ñoom Franc nag tas suñu benn fédération mais Franc nee na Eumeu Sène du champion d'Afrique yooyu yëpp nag ay mbir la yoo xamante ne nii tax Eumeu Sène Franc Eumeu Sène dégg na ko tax mu jël combat bi Eumeu Sène dégg na ko tax mu gën a yëg boppam waa Réfane waayi Eumeu Sène dégg na ko tax mu gën a yëg boppam mais Franc na xam ne mi ngi bëre ji combat bu doy waar mi ngi bëre ji ak grand boo xamante ne nii kenn du ko wax taxawel fii ci géew bi waaw mi ngi bëre ji ak grand boo xam da nga koy jox cër soo ko bëggee daan mi ngi bëre grand boo xamante ne nii ni ma rajo sama rajo papa may animé di def émission ngoonalu lamb di def émission ba ci digg émission bi benn mardi waa jooju woote ne ma allo Modou Mbaye ma ne waaw mu ne ma man la diw jour combat si ta maalaw Seras ma ne ko jour boobu de fàttaliku naa fa am na ku ma fa ñaanal de mu ne ma man la woon boo yaa ngi ci yoon bi yaa ngi koy teg ci yoon ndeysaan boo yaa ngi liggéey bu rafet te boobu tolloogu ma sax fii yooyu ñu ci jànkonteel moo gën a métti moo gën a métti yii du dara xëy na léegi lii nii dafa tombé jamono gën a yaatu adduna gën a yaatu moderne technologie bi gën a yaatu bu benn action amee adduna ñëpp gis ko mais dund nañ ci affaire yi yu gën a métti yooyu fuuf da ngay dem ay lamb des fois groupe supporteru mbër taxawal waa ak yamaan bu njëkk Boy Niang bu daan bëre lu ne laay daj bu njëkk bu Boy Niang daan bëre daaw ma dem kër mbër bi muy bëreel wala bu ma fa demee xoolal sama coow ak Sa Thiès bu njëkk bi ñu doon wax ci affaire maanaam yéen ci jànkonteel moo gën a métti yii du dara billaahi man yii nii bu ma koy dund nii ay ree la may def damay jàpp ni bon lii c'est pour ma wane leçon parce que am na beneen xale bu war a ñëw am na keneen ku war a ñëw war a taxaw sama place wala jël sama place man kooku bu boobaa ñun dañ ko war a jàngale dafa war a am maîtrise ndax ñun suñu papa noonu lañu ko jàngalee suñu papa Samba Mangane noonu lañu ko jàngalee suñu papa Omar Dia suñu papa Ablaye Diaw ñooñu noonu lañu ko jàngalee
ñu suivre leen musul métti ba ñu déborder su gënee métti lañ gën a professionnel waaw kon ñun looloo ñu war ba pare ci askan bi nu bokk ñun ay géwél lañ dañu war a rafetal dañu war a dajale ñun bu ñu fekkee lu ñaaw sax dañ ko war a rafetal dogoy sa maam waaw du jéeri ngoonee sama maam Jéeri Ngoone sama maam. dogoy sama maam ñoom ñëpp suñuy maam lan ndeysaan kon ñun lu rafet rek anu war lu rafet rek anu war géwél day yor jikoy puso géwél day am jikoy puso yor jikoy fédérateur ndeysaan di fédéré ay nit moo tax nga mën a jiite li nga xamante ne moo di face to face yi yaa ngi defar mais dañu gis la plupart grand combat yi am yëpp yu mujj yi dafa am ay xeex Waaw. mooy ñaari bëri yi waaw dinañ wax ba laalante ba am fu ñu yegg sénégalais yi merci mais dañuy gis réaction wu Modou face to face Eumeu Sène tey Franc est-ce que mën nañu xaar signature bu tàmbale ba ni mu jeexee te du am coow parce que toujours da nga koy wax si say kaddu sénégalais yi ñuy seetaan nee nañ face to face bii dina am xeex mais ngir yàlla ak yonent bi fexe leen ba tey du am xeex dañuy dégg genre question yooyu nga koy posé ñaari mbër yi. bon xam nga sax Eumeu Sène Franc góob ne dina am xeex face to face yi métti woon kay romb nañ leen alhamdulilah rabbil alamin xanaa kay dañuy bañ a wax rek waaye face to face yi doon xalaat moom Ada Fass la woon ak Liss Ndiago Zarko Sa Thiès Balla Gaye Siteu romb nañ leen jeex na combat yi fi des yëpp ay combat mbër yi xeexuñu Eumeu Sène ku mu xeexal Eumeu Sène du Siteu Siteu day saat Siteu lu la lay wax Franc du Ada Fass Franc du Liss Ndiago Franc du Zarko xam nga Zarko kon la lu ne lay def ñooñu seen face to face ne mooy métier géré mais Eumeu Sène Franc ndeysaan ak ni ñu déparé ak bon différence d'âge bi am ci ñaari mbër yi je pense pas que yooyu dina fa am parce que boo seetloo d'habitude coow yi am wala xeex yi même Balla Gaye Siteu sax coow lay bari mais xeex amul xeex amul. te signature bi ñu def gisaguñ signature bu ko fi daax déedéet waxante nañ lu ne wii kolo boobu. wii kolo boobu daal xam naa ni moom am naa ko moom utiwuma leen fenn lépp si moom laa koy xoole mais Modou maîtrise bi ngay am ci ay face to face mbër yi ëpp nañ la doole mbër yi kenn mënu leen téye mais sa maîtrise ak sa professionnalisme ni ngay dalalee li nga xamante ni moo di mbër yi. waaw façon coow bu ne am na ci Sénégal ci làmb mais teewul da ngay maîtriser li nga xamante ni moo di mbër yi. waaw mais ñun li ñuy jànkonteel ci mbedd bi moo gën a métti li ñuy jànkonteel ci mbër yi mbedd mi léeg-léeg nga jànkonteel koo xamante ne nii man la suñu waay da lay jaay pare carrément saaga la sax man la suñu waay te doo fa yegg ak gars yi xëy na ñoom seen ay tempérament la. parce que la majeure partie ñi ci werante yi ci am wala affaire yenn affaire yi ci am du man ak ñoom seen biir la ñoom comprendre nga du man ak ñoom seen biir la ñoom mais comme que ñoom ci seen biir la te man maay ki nga xam maa war a modérer maa war a fédérer je suis le modérateur maa war a fédérer maa war a fexe ñoom ñëpp seen objectif bi leen indi ci bis bi ñu réussir ko jàkkaarloo yi maîtriser ak yooyu du dara lu dul maanaam quartier yi ñuy juddoo ak yi ñuy yoroo dafa am lu mu def si ñun ay Grand Dakar ay Pikine fréquenté yenn quartier yi xam waa Xaar Yàlla comprendre nga xam waa Diamaguène xam waa Parcelles xam waa Guédiawaye mën a jëflante ku nekk léegi nag quartier yooyu ngay dem bu ci nekk am na bu ne man dem naa interroger ju mbër ci biir koñam ma xeex fa yow mi waaw waaleykum salaam Barça à vie Real deena nga interroger mbër. interroger dem naa daf jële ji mbër gàlle émission biir koñam benn boy nekk fa di celli di def ay affaire rek nii rek ñu xuloo fa mu ñëwoon ci man gaan interroger ma ne ko waxoo ci man kaan yow lan ngay jaay ñu xeex ñu atte ñu ma ne ko man mooy loolu de amul yooyu te li ma la wax ni boobu booy laa maa ngi Sen TV pour te dire yooyu affaire yi ci gën a métti sax barki yàlla jànkonteelu ma ko léegi bi may nekk Sen TV dem naa seeti jëli mbër dugg kër mbër mi yaayu mbër mi dàq ma taxaw ci buntu kër mbër mi di def plateau yaayu mbër mi taxaw ci kaw balcon sotti ma ndox si woo ndox alxuraan laa la jëlal seere rawal du ma wax turu mbër bii du ma dugg ci détails yi mais dem naa interroger ji mbër muy préparé muy ji combat jour combat ma ñëw dugg ci biir kër gi yaayu mbër mi dàq ma kër gi allahu akbar ma génn kër gi taxaw ci biti yaayu mbër mi taxaw ci kaw balcon bi ma taxaw ci suuf di def sama plateau mu sotti ma si woo ndox barke alxuraan rawal looloo gën a metti damaa sigi xool ma ne ko wallaahi daf ma ko def ci sur le coup dama xool ne ko bu doon sama yaay la du ma ko wax dara baal naa la barki Serigne Touba ma ne ko bu doon sama yaay la du ma ko wax dara baal naa la may naa la loolu yooyu gën a metti
Siteu Malaw Seras. introsé naa nit mu saaga ma ndey ne ma sa papa dañu lay forcer doot nangam taan jamono di dox may liggéey jamono di dox may animé rajo sama rajo papa may animé di def émission ngoonalu làmb di def émission ba ci digg émission bi benn mardi waa jooju woote ne ma allo Modou Mbaye ma ne waaw mu ne ma man la diw jour combat Siteu Malaw Seras ma ne ko jour boobu de fàttaliku naa fa am na ku ma fa ñaanal de mu ne ma man la woon boo yaa ngi ci ay murid lañ murid moom tabe murid yaatu murid partagé waaw noonu la demee lu la waay jaay te jaayaloo taalibe rek aduna sax aduna la waaleykum salaam wa rahmatullah aduna la aduna lu waay di jaay aleykum salaam na doon taalibe taalibe rek a jar a jaay si aduna bàyyi fi dara jaru fi jaay loo barile boo génnee sa bundu ko romb loo moomul dëgg la koo mun a doon cër bu la yàlla mun a may munoo weesu doomu aadama te cër bu la yàlla mun a may ñi fi nekkoon ñu gën ñu baax ñi fi nekkoon mënuñu amaat ci lépp nag yonent bi du amati dëgg la Serigne Touba du amati dëgg la mag ñu baax ñooñu duñ leen amati kon ñun dañuy mag juddu roy ci ñooñu xool lu baax liñ daan def lu baax liñ fi bàyyi ñu tegu ci doon taalibe loo jaay doomu aadama lu dul taalibe yàq nga ko ndax loo fi jaay lu dul taalibe nit ñee la ko ëppale foofu laay njëkkee ñu dugg ci wóyal ci li nga xamante ne mooy suñu waxtaan defe naa ni pàcc bi am na solo te day jàngal ndaw yi nga xamante ni ñu ngi ci métier bii ñu nekk waaye day jàngal àdduna si ñi nga xamante ni ñooy bàyyi xel Modou Mbaye tey face to face dox na ci diggante Franc ak Eumeu Sène biir 2STV waaw Modou ni muy abordé li nga xamante ne moo di face to face bi moom la Sénégalais yëpp jàppee Modou mooy mbër yi léegi ñi ngi dóorante ci face to face yi ñi ngi xasante waaye heure bu Modou taxawee professionnalisme bi Modou di wane moo neex Sénégalais yi Modou loolu ci papam la ko jàngee suñu waajur ba waaw wa ilaa da nga xool mag ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci làmb nga tànn ku nekk ci moom dara indi ko ci face to face yi ma xooluma fenn sam papa laa xool lépp ndeysaan jëlewu utiwuma fenn leen ci sam papa laa utee lépp mat na ma lépp ndeysaan doy na ma wéeru waaye doy na ma kaaraange doy na ma lépp moo ma jàngal métier bi ma siy dugg mënu ma ko woon li ma ciy def si moom laa ko gisee à la base yu mel suñu ay programme boo koy def dañ lay jox fil conducteur ne la lii nga ne la après salutation nuyoo boo nuyoowee ba pare li nga def man aw ma conducteur xaw ma conducteur ndax sama papa noonu la ma formé moom danaan def jàkkaarloo du am conducteur daf koy animé selon moom boppam ni mu ko waxee ba koy seetlu bu daan def interview ñuy dem di seeti benn kilifa du ko préparé dañuy dem rek toog mu toog rek di waxtaan su ma ko laajee waa mais âge pourquoi doo bind mu ne ma su ma bindee juum ndax su ma bindee fàtte lu ma am lu ñëw loo xamante ne nii mën naa ko wax te du ma ko fi wax su ma bindul daf may permettre lépp laay waxtaanee sama xarit bi ma lay wax naan la ñoo dëkkoon Grand Dakar moo nekk nii moo yes nii Bécaam sama xarit bi sama géej sama ñeeño bi ñëw na comprendre nga ndeysaan utiwuma fenn leen yàlla nag dogal na teg na ma ci ay loxo yóbbu na ma ci Malick Thiandoum ma yokk ci xam-xam waaw loolu mënul ñaax parce que sa père Malick moom moo ma fekk ci Sen TV mais man maa doon yokk ci moom xam-xam parce que moom mooy maître bi fu ma mën a fekkit man maa yokk ci moom xam-xam man maay jàng ci moom moo may jàngal mooy doon sama maître mais daal Père Bécaye daal lépp lu ñuy def rek ci métier bi yaakaar naa ni waaw lépp ci moom laa ko gisee naturalité ni mu naturelé foo bi kaf bi ree bi lépp si moom la toog plateau mel na ku nekk saal mel na ku nekk sa kër lépp Père Bécaye la parce que moom moo ñu jàngalee noonu waaw chance boobu daal xam na ayca jërë ngeen jëf ami internet yi ñuy bàyyi xel sur Bprod Média amati mbégte ak contentement di leen nuyu di leen ziara waaye di leen ndokkeel di ñaanal waay dawli yàlla yërëm leen taxare leen àjjana ñu nekk si hôpital yi yàlla na borom bi fëgg seen bopp ñu jug waaye ñu caabi féete ginnaaw yàlla may leen ñu génn ñu nekk bitim réew borom bi may leen ñoom ñu indil seen njaboot yi Sénégal di ñaanal ñëpp jàmm tey nag jëmm ji kenn doon ko présenté ci Sénégal waaye ci axlu làmb muy Modou Mbaye ñu gën ko xam ci 2STV Modou ñu ngi lay nuyu di la ziar di la ndokkeel waaye tey ñu ngi la fekk nag sa place waaw sa place su xarit yi sa am di jàmm yi sa soppe ñu bàyyi la nga nuyoo maa ngi lay fay bu baax a baax papa maa lay siyaare maa lay kontaane di nuyu waa Bprod Média yëpp di leen siyaare di nuyu buur
di ko ñaanal yàlla defal ko jàmm siyaare la bu baax a baax di rafetlu sa liggéey bu baax di rafetlu oyof gi di rafetlu taalibe gi di rafetlu lépp loo xamante ne nii rek ñu ngi yaa ngi koy def muy rafetal liggéey bi maa ngi lay siyaare bu baax di la ñaanal borom bi sàmm la defal la jàmm yaa ngi ma fekk Nord Foire sama koñ waaw fi laa dëkk léegi depuis 1 an presque léegi ma def fi 2 ans fii ci café gi te Nord Foire moom yaakaar naa ne bu ñuy wax bu nekk café gi rek ñu bëri comprendre nañu place bi nga xamante ne mooy place Fallou nekk fii ci yoonu ci ginnaaw miiru armeel yi xam nga nekk bërëb boo xamante ne ni daanaka ñu bëri dañ fi taxaw naan fi café nekk nag place boo xamante ne wax dëgg yàlla bi ma fi ñëwee dëkk si damaa ñëw fekk leen ñu doon ay nit yu baax nekk ay mbokku taalibe waaye tamit nekk fekk fi ñu doon samay mbokki deret xam nga géwél yi ñëpp benn lan ma waxtaan ak sama maam di dëkk ci kër gi mu wax ma deret ni nu bokkee ma xam ne daal man heureusement nekkate sama kër laa ñëw dëkk si moo tax saa su nekk rek boo ñëwee fi nga may fekk ma leen di siyaare bu baax café nag gi fi am moom benn la wallaay benn la moo xam muy pëndëx beeg bu ndox mi yegg na tuuba ci naan jooy fi toll te safar gi ñëw ne nii Baye Matar day gën a mer day gën a yokk doos bi fi toll nii moom bu yeboo gars yi gën a ñëw kër gars yi nii waaw am na café pëndëx am na café ndox waaw macha allah te jàmm am na fi xéwal am na fi macha allah. mais Modou 1 an nga fi def mais accueillir biñ la accueillir dafa mel ni. feeñ na si kanam dafa jéggi dayoo. dañu ne lu feeñ si xol feeñ si kanam. lu neex ci kanam rek lu neex ci xol rek feeñ si kanam feeñ na ci sama kanam parce que ñi ma fi fekk ay mbokku taalibe lañ ay nit yu baax. ay nit yu baax man damaa ñëw ci koñ bi ñu adopté ma mu mel ni fii laa dëkk def fi ay at yàlla xam na ko sama yaay yi nekk si koñ bi sama papa yi sama grand frère yi sama frère yi sama morom yëpp fekk. mais aussi ma am chance su fekk fi benn frère boo xam ñoo dëkkandoo woon Grand Dakar ji vie ci am ñooy ànd Grand Dakar ñëw fii ñu dend appartement am ak sama appartement wa dend kër gi benn kër ñu séparé mais moom balcon moom lay tëbee dugg sama kër mu nekk sama xarit mais aussi ma fekk fi yeneen mbokku taalibe ay Mandiaye Matar As gaa yu baax yoo xamante ni ñu ngi fi Cheikh Bamba Fallou borom café gi gaa yoo xamante ni daal wax dëgg yàlla waaw dañ ma mettre à l'aise quoi wax dëgg yàlla aw ma complexe génn fi benn yoon laa fi mos a ñëw bi ma fi soog a yegg si laa mos a ñëw fii jënd café ma jël 100 francs jox ko booy bi jaay café paa bi moo ci toog paa bi moo fi toog fii Fallou gars yi ñëpp yoo waxandoo lu tax ngay fay yow bul fayee café dama fi ñëw ànd ak 10 personnes ñëpp leen di jox kaasu café ñu dem mais loolu mbaax la yaatu la soxoruñu tiituñu te loolu mooy àdduna waaye nag ni noonu lañ mën a mel ndax ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ ay murid lañ